leen ak jàmm ginnaaw ba nga xamante ni bii lenn ci ay quartier ca Touba ak ca Mbàkke lu mel ne Xayra 2 Ndaamaatu ak fële du 28 génnoon nañ ci mbedd mi sànq di manifesté wu di wane ne couvre-feu bi daal sonn nañ ci dañoo bëgg ñu bàyyiwaat leen ñu génn ci biir kër yi ba tax na nag murit ndigal lay wéy Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murit génn na def benn déclaration di xamle ne taalibe yépp dellu ci kër yi loolooy ndigal li bu subaa dina xool lan moo waral nit ñi di génn ak lan moo waral nit ñi di manifesté wu kon ñi ngi wéy di leen toppal information yi nga xam ne ci subaak léegi mi ngi wadd fële ca dëkk bii di Touba ñu ànd ñun ñëpp teewlu déglu Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki taalibe yi bokki taalibe yi maa ngi dégg ay yëngutu ci dëkk bi yoo xam ne yu ma jóge kaw la lu mën a xew daal li nga xam ne mooy ndigal li mooy na ñëpp mën a dal te dellu seeni kër ba suba jàmm nu seet ba xam lii indi yëngu bi ak la koy tax a dal waaye li ci gën a am solo daal moom ñëpp man mii ni fi nekk fii di ma tudd sëriñ bi da ngeen di xool ci man bu ngeen bëggee jëriñu tey ak ëllëg ku ci bëggul a jëriñu tey ak ëllëg nag yaa xam waaye ku bëgg tey jëriñu tey ak ëllëg nag xool ci man na ñëpp dal da ngeen dellu ca kër ya ne tekk déglu ndigal ba ma xam lu waral lii ndax defe naa mos fee am na ñëpp dal te dellu seeni kër ba suba ak jàmm ba ma xam lii fu mu jógee ak lu ko waral te ku bëgg jëriñu tey ak ëllëg nag te tudd Serigne Touba na nga xool ci man boo xoolee ci man doo gis dara lu Serigne Touba bëgg te li Serigne Touba bëgg si noonu moom rek moom suñu njëriñal tey ak ëllëg koo xam ne nag da nga fay nekk fi sa bopp ak neneen nu la sopp loolu jër laa waxal lay dajeeg yow mi ngi sa kanam lay dajeeg yow tey ak ëllëg mi ngi sa kanam. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba